tey jii talaata fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru octobre 2023 mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulah. mbokk la Khadim Thiam ngir faram-fàcceel leen xibaar bu jàmp bu ñu bawoo ci kii di président Ousmane Sonko mu publié ci page Facebook am di wax ni yéen sénégalais yi nekk fii ak yi nekk biti réew yéen ñi nga xamante ni samay militant ngeen. yéen ñi nga xamante ni samay soppe ngeen maa ngi leen seedal ne seeni kàddu seeni jëf ak seeni ñaan mi ngi may fekk ba fii ma ne maa ngi leen ci cant koo xamante ni amul fu yem. maa ngi sant yàlla sama borom itam bu baax a baax te di leen woo tey jii ngeen gën a ànd ak détermination ngeen gën a takku ba dëgër ngir jàmmaarloo ak régime bii fi nekk di régime mu dictature régime boo xam ne sax juróomi weer rekk leen fi dese. maa ngi leen di fàttali bu baax a baax itam droit bi nga xamante ni constitution bi moo ñu ko may muy droit à la résistance bu dee ñun nag dinañ def suñ kéemtalaal kattan mooy yun amee ngir nag jàmmaarloo ak régime bii fi nekk loolu nag moo waral ma tàmbaliwaat sama xiifal muy grève de la faim ngir nag ñaari poñ bi ci njëkk mooy ngir wane sama solidarité daal sama ànd ak sama jàppale suñuy mbokki soxna yoo xamante ni ay patriote lañu ñu teg loxo ay weer yu bare ngi nii ñenn ñi nekk prison camp pénal bu Liberté 6 ñenn ñi nekk ci yeneen prison te dara waralu ko lu dul wax seen xalaat ci réew mi ak itam wane fu nu féete ci wàllu politique ñu baree bari ci ñoom sax dañ leen a tere ñu gis seen i bokk te li tax ñu tere leen ko mooy ab grève de la faim bu ñu defoon ñaareelu tomb bi ngir nag protester ngir daal naqarlu baax a baax jàpp gi nga xamante ni jàpp nañ ma ko te du dara lu dul lu arbitraire daal teguñu ko ci dëgg teguñu ko ci yoon dara waralu ko lu dul mbiri politique man ak ay téeméeri patriote ñu mel ni man yu ñu jàpp maa ngi exiger ñi bàyyi leen nee na loolu daal ñaari tomb yooyu moo waral mu def grève de la faim nee na itam yéen sama comme yéen sénégalais yi nekk fii ak yi nekk biti réew yéen sama militants yi yéen sama sympathisants yi maa ngi leen di invité maa ngi leen di woo ngir nag ñu gën a takku ba dëgër ngir gën a am détermination ngir gën a am endurance gën a muñ gën a xam ne kat régime bii fi nekk moom il faut ñu am endurance pour jàmmaarloo ak ñoom dañuy xeex pour 5 prochains mois yi leen fi dese ñun nag dañuy xeex ngir d'ici 50 ans mu juróom fukki at ca kanam loolu maa ngi leen koy fàttali bu baax. coup de théâtre exclusivité i-radio bu nu sukkandikoo ci i-radio agence judiciaire de l'État dellu na ginnaaw ca la mu doon sàkku ñeel attakat bii di Sabassy Faye i-radio di xam na ni jot nañu ci ay sources judiciaires yoo xam ne kon agence judiciaire de l'État kon mujjee naa désisté wu contre action yi mu doon mané ñeel attakat bii di Sabassy Faye ma atte woon mbirum radiation Ousmane Sonko fanee ca Ziguinchor ba tey bu ñu sukkandikoo ci i-radio ñi xam ne luy firndeelu ni mel sax moom daan na koy déposé tey jii maam acte de désistement bi bind na ko ba déposé ko tey jii ci jébbal ko premier président cour d'appel bu Ziguinchor nga xam ne fa la ko yóbbu woon nga xam ne moom moo ci waroon a wax te sax suba ci àllarba ji lañ waxoon ne ci la ci waroon a wax waaye daal kon ne ñu agence judiciaire de l'État mujj na cee dellu ginnaaw ci fàttali nag moom agence judiciaire de l'État kon lam doon daal tuumaal attakat bi di Sabassy Faye mooy rakkam moom Sabassy Faye ancien au maire la ca maire bu Ziguinchor bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko jiite mu jàpp na daal mbirum intérêt lu mel mën na ci am ba taxoon kon mu jàpp ne warul mën a atte mbir mi kon loolee mu doon bëgg muy réquisé gi mu doon réquisé attakat bi ba warloo mu dem ci cour d'appel bu ñu sukkandikoo ci i-radio agence judiciaire de l'État dellu na ci ginnaaw te itam bind na luy firndeel ne kon dellu na ginnaaw ca loolee